Sëriñ Suhaybu Mbàkke doomi Bamba borom wilaaya ga niroog baayam ba borom jaloore ya borom tawhid ja suufi yu bay wane njubug lislaam ja ponk bu dër ba woon ca sowu Tuuba ka xam kabuur yàlla toroy yonen ba sayxul murabbi xayra man yuraqi man aaleho yejloo sada almutaqi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وموالاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi topp seen télévision As-Samadiyya noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara jidal ci nuyu bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér noo ngi ziyaare njabootu Serigne Touba gi yëpp di ziyaare borom Darou Mouhty sëñ Bassirou Anta Niang di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér njabootu borom Daaru gi yëpp di ziyaare sëñ Mbàkke ak njabootu sëñ Abdou Rahmane gi yëpp noo ngi fii ci Daarul Manaan ci ndigalul sëñ Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Souhaïbou war a ànd ak sëñ Alhaji Mbàkke moom sëñ Abdou Rahmane al-Allama mi nga xam ne tabarakallahu kenn la ci dongo yi nga xam ne jaar nañ ci daare Serigne Souhaïbou ba niñ ko xamee ci biir yoonu murit njabootu sëñ Touba gi ak seexi sëñ Touba yi ñu baree bari jaar nañ ci loxoom moom Serigne Souhaïbou mu def ci ñoom alxuraan def ci ñoom ab yar def ci ñoom ak tërbiya ba ku ne fa nga nekk rek la nga fa doon mën nga ko sëkk yàlla dogal moom mi nag bokk ñi nga xam ne jaar nañ ca daara ja di kenn si Abdou Samad sëñ Samad sàkku woon nag mu def ay kàddu yu témoignage ci Serigne Souhaïbou xam naa dañ koy jox mu nuyoo incha allah ñëwal ñu ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy sàkk ci moom incha allah. alhamdulillah wali kulli nicmatin wa masdari kulli tawfiqin wa mulhimi kulli xayrin wa afdalu salaati wa taslim ala safwati xalqihi wa anbiyaihi wa rasulihi wa ala alihi tahirin wa ashaabihi saadiqin wa man iqtafa athaaruhum min saalihi al umma wa aamati al muslimina ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli allahumma jannibni atharat al qalbi wa lisaan wa alhimni al ikhlaasa li wajhika al karim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñu nuy seetaan bala ñoo jàll ci waxtaan wi nag ñu siyaare Serigne Abdou Samad moom mi fi yebal jumtukaay bi sunu siyaar dañ koy jox siyaar mbooleem njabootu Cheikh Souhaïbou ci màggalam gi ñuy dëgmal di siyaare Cheikh Mamadou Mountakha di siyaare mboolem kilifay diine yëpp di ndokkeel xeetu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ci weer wu tedd wi ñu dugg di ñaan yàlla mu tëbbunu kattan zaahir ak baatin ci ruu ak jasad ñu mën koo màng te mu nangul na ko bu loolu jàllee nag Cheikh Abdou Samad dafa sàkku ci man comme ni mu ko waxee ñeneen ñu waxtaan ci Cheikh Souhaïbou mu doon waxtaan woo xam ne dana jafe dana yomb ndax dana jafe ci kaw peeg ko dana jafe waaye kenn ku nekk ku jaar ci keppaaram doonte ab seconde la da nga mën a am loo wax ci moom ñun nag lañ ciy wax xam naa waxit la ndax ñi na ko gën a xam fuuf gën noo mën a wax jiitu nañ nu ba lu ñu wax it dañuy faraatu ci seeni wax Cheikh man nag pour ma wax ci dana jafe ci man ci beneen côté xanaa ci biir wax ji ma fas yéene di surveiller sama bopp bu baax ba atifa du ma gañe ndax booy wax ci koo xam ne am ëmbal nga ko ak cofeel ëmbal nga ko atifa ameel nga ko bor boo xam ne
xam nga ne mënoo koo fay ba bañ lay suul bor boo xam ne la nga ciy man rek mooy nga yëg ne bor bi mi ngi gàllu ci sama loos dama bokk ci ñi nga xam ne dañu ko amel bor ndax bi ma jàngi alquran ba mokkal ba ma ñëwee ci ay loxoom laa jaar jàng fa diine jàng fa it al ulum as-shar'iyya wa lugha al arabiyya ba jàngoon ci loo xam ne defe naa ne yooyu jamono bu ma toogoon it danaa ci mën a sukkandiku ba sàmm sama diine bor boobu nag ñu ko ameel ci dëkk bi ak ci yoon wi ak ci jullit ñi dañoo bari ba tax na kon booy wax ci moom da nga surveiller sa bopp bu baax bala laa ak cofeel di la màmmloo waaye nag loola du ci am Cheikh Souhaïbou Mbacké dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne jëmmal nañ seeni jëf ci taarix bañ yeyoo ñu beelal leen ndax seeni jëf moo leen beelal seeni jëf moo leen dugal ci taarix ca na mu gën a rafete ca buntu ba gën a yaatu ca barab ba gën a sell ndax dafa bokk ci askan wu baax bala ñoo dugg ci saxsee bi xam naa ñëpp waxoon nañ ko doy na sëkk ci ak mbaax ñu ne Xaadimu Rasuul mooy sa waajur waaye ñu baax ñi dañ du doyloo loolu dañuy xam ne loolu waajtaay la rek waajtaayu kese nag doyut loo tax bi mu ñëwee mu fas yéene turaas bi mu fi fekk mu dolli ko turaas bi mu fekk moo di mbaax fekk Seexul Xadiim defar bi ba mu sotti muy xadra diine ak xam-xam ak defar nit waaye moom ba mu ñëwee di jëf bëgg a sof ci xadra bi ku ko fekkoon muy jëf da nga naan kii dafa bëgg a sos waaw ndax dafa fab mboolem ndonniteef yooyu mu amoon yépp teg na le fas yéene defal boppam loo xam ne xadra bi dana ci bàyyi ay rëdd yoo xam ne ku ñëw gis ko noonu la def ndax dafa am lum nu andil ci mooy alhimmatu ndax fekkoon na fi ay doomi soxna yu jàng yu am diine mu xam ne juddu bu rafet lu baax la jàng ba am xam-xam lu baax la waaye li ëpp solo yooyu yëpp mooy nga jàpp leen ne ay jumtukaay lañ da nga fas yéene liggéey ba taxawal dara loolu defe naa ne mooy himmatu boobee nag la Cheikh Souhaïbou amoon ci nag wàll yu bari ndax ñu bari dañoo defe ne rek njàng alxuraan rek mooy himmatoom waaye moom defar doomu aadama moo doonoon himmatoom moo doon itteem nag jaarale ko ci alxuraan mu gën a siiw ci ay mbiram mu liggéey ci alxuraan liggéey bu sell jànkoonteeg ci biir liggéey boobee ci ay tumuranke yoo xam ne képp ku masaa jéem a def li mu def faw nga jaar ca ndax doy na sëkk ngay doomu Seexul Xadiim booba defe naa ne àdduna ak li ci biiram dara tëwu ko ca mu fab loolu lépp sànni teg xam ne ay gàllankoor la mu tëju ci këram googee biir tumuranke gu ne mu daj ko fa te boobu àdduna ak li ci biiram ñu ngi ci bitti ci buntam di fëgg ubbilu leen
mu nekk fa jàngal alxuraan ni jàngalin woo xam ne itam nag wax dëgg yàlla liggéey la ci alxuraan loo xam ne néewaana nit ku ko ci liggéey ndax alxuraan bari nañu ko mokkal waaye bari nañu ko mokkal it fëtt ko comme sama classe yi kon nga xam ne kon xëy na loolu dafa doon mokkal waaye képp ku mas a jaar ci ay loxoom doo fëtt alxuraan benn yoon waxuma tari bi de waaye bind bi fu ñu la fekk xaaji guddi mën ngaa jóg bind kaamil bi loolee nag itte ju kaw la ju kaw woon la ci moom ci liggéeyal alxuraan bokk moom yemut ci loolu bu yemoon ci alxuraan rek mu doy sëkk waaye xam na ne ab liggéeyam mooy risaala bi waajuróom bu tedd way roon muy defar doomu aadama ndax Sëriñ Tuubaa defar doomu aadama moo ko andi te la mooy risaalatul islaam Seydina Omar radiyallahu anhu dafa toog ci jàkk ja sahabatu rasul alayhim ridwanullahi ajmain wër ko mu ne leen kenn ku nekk ne mébét loo xam ne defe na bu ko defoon dana xelam dana dal ci liggéeyal na lislaam ngir sàkku ngërëmul buur bi tabaraka wa taala kenn ku ne wax kenn ku ne mébét bu ma amoon nangam ba def ko bu ma amoon nangam ci alal bu dundale ko ci yoonu yàlla bu ma waajaloon nangam yi ay xare ñu xeex ci yoonu yàlla bañ noppi mu ne leen man bu ma amoon fukk yu defaru yu mel ne Abu Ubayda ibnul Jarrah kon danaa soppi àdduna kon liggéey bi mi ngi ci defar nit loolu moo doonoon risaalatu Cheikh Souhaïbou ndax jàngale na alquran njàngale moo xam ne noonu ñu ko waxee rek la demoon amul kenn ku jaar ci loxoom di fëttaat man alquran loolu yemut ci loolu mu sàmmonteeg aadaabul quran teggin ya war ci quran lépp ci mbind mu rafet lool nag ku jaar ci daaram it mbind mu rafet ngay bind ba xaw a mel ne dessin waaw loolu lépp ci fonkom quran la mu xam ne quran boo ko jàngee ba noppi war ngaa jàng yeneen jumtukaay yoo xam ne moo lay may nga xam ko muy njàngum xam-xam mu ubbi daara ca këram yàlla defal nu tawfiix ñu ca daara joojee lañ jàng ci loxoy Sëriñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne mën nañoo wax ne mooy muallimul ajyal ndax Cheikh Souhaïbou daf koo fonkoon lool ak képp ku mel ne moom ndax xam na ne risaala bi mu yor ñooñu ñoo ko ci mën a jàppale ñu ànd liggéey noonu yi daara jooji noonu la ko taxaw leen ca këram dongay tarbiyee ya nekkoon ca taawee di jàng itam daf leen daan yabal ku leen di jàngal xam-xam defe naa Cheikh Awa Balla Gueye mii daan na ko fa yabal muy dem di nawete ca dongo yi ñu di ko bayal mu di leen jàngal xam-xam kon loolu mooy risaalaam defar nit ba mu defar ci ñu bare bari loola bu ci yemoon mu doy waaye muy bind xam na ne nit ñi dégguñu arab mu bindal leen lañ soxlawoo ci seen diine seen faraidul ayn mu bindal leen ko ci wolof kenn ku ne mën koo jàng xam ko loolu lépp ab liggéey la boo xam ne def na ko yemut ci loolu muy bind ci arab bind na lu bare bari ci arab defe naa am na mbind moo xam ne mi ngi ko daan tudde safariyaat mal asaf mën naa am xëy na dafa réer waaye lu ñu war a mool la muy mbind moo xam ne màggal gu jot da ci daan bind ci màggal gi ba mu noppee defe naa dañoo wax ne daf koo jox góor gu mën a bind ndax li ma waxoon rek lenn lu ne dafay bëgg mu génn ci nam gën a taaroo mbind daf koo fonkoon lool te loolu it képp ku xam lislaam xam ne loolu dafa bokk ci xadaa suñ turaas waaw turaasul islaam yi
góor gu ñu sant Faal dafa nekkoon Taïf la ko jox mu bindal ko safariyaat yi moo ko bind ci waa kër Cheikh Moustapha yi mbind mu rafet la ko mën a bind la waaye loolee mu doon maxtuut boo xam ne ba tey génnut ñu war koo génne loolu la def ci wàllu mbind jàngal na nit ñi alxuraan jàngal leen xam-xam tarbiya mu jàngal leen xam-xam bub diine ngir ñu mën a ñoŋal seen diine bind ci wolof bind ci arab lii moom def na ko ci liggéey boo xam ne lu beel la luy sax la ba nun ñii ñépp nag kenn ku ci nekk amel nga ko bor boo xam ne mënoo koo fay lenn rek ngay jéem ci fay ko mooy di yëg ne bor bi mi ngi gàllu ci saw loos mooy itam nga jéem a baax ba jéem googee ngay jéem a baax mu doon ay yiw mu di ko fekk ci téere yiwam foofee mu nekk ci leerug boroomam tabaraka wa taala loolu rek lañ ko amal lii moo di liggéeyam lislaam ñoroon ko lool nag mbooli maani yi ahlu tasawuf bind ci téere yi moom daf koo jëmmal ndax tasawuf dañoo fonk axlaaxul quraan xaaj ko ay xaaj comme xayaa u maanaam kersa Cheikh Soy bu ku bari woon kersa la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alxayaa al imaanu bidaun wa situna sonba wal xayaau sonbatun min al iman kon al kersa ci gëm yàlla la bokk wóor na ma ne lii ñu koy defal mosu koo bëgg addunaam yépp itam xayaau tax na moom dafa mel ni ku bëggoon a effacé wu ab dayoom ca fa mu bokk ab dayoom ci jëfam moo tax munta effacé wu boo xoolee alxayaa jikko yum bindoo woon la daana yónni nit sax kersa tax mu naan na nga fexe ba bu ma ca feeñ te mbir la moo xam ne lu mu yayoo la lu mu war a am la waaye comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagge alxayaau shombatun min al iman loolu la yonent bi maa kaana alxayaau fi shay'in illa zaanahu loolu jikko la joo xam ne du ràññeeku woon la ci moom am na beneen jikko boo xam ne ahlu tasawuf dañ koy tagg muy almuraqabatu koo xam ne toujours mi ngi yëg ne yàlla mi ngi koy gendeeku zahiram ak baatinam yëg googu mu di ko dund ci jamono ju ne yëg googu la muy jur mooy day wëlbatiku moom ci boppam di gendee ko boppam di gendee ko ay noom di gendee ko ay waxam di gendee ko ay jëfam di gendee ko ay xalaatam ba lépp dëppoo ak ngërëmul yàlla kon muraaxaba jikko la joo xam ne ahlu tasawuf dañ koy tagg Cheikh Souhaïbou daa iman kaanu yuraaqibu nafsahu ndax dafa yëg muraqabatullahi subhanahu wa taala kon al muraqabatu mooy xaalatu dawaami ilmi al abdi bittilaa'i al xaq subhanahu ala zahirihi wa batinihi leen nag loolu nag bu ko jaam bi yëgee day daal di xam ne moom it li ci des nag mu taxaw nag laxasaayu fas yéene xeex ak bakkanam ci ay waxam ci ay jëfam ci ay xalaatam ci ay yëngutoom ak ci dalam amut sikk ne jikko jooju ku dund ak moom da nga xam ne kii lu mu jikko woo woon la almuraqabatu jikko yépp nag dañoo bari ba jotaay bi du ko mën a sottal alxayaa u tax na dafa amoon loo xam ne dafa am loo ci jikko yi muy jikko woo tabe ak
jikkowoo dimbule aji lot xayaa u googu tax na am na ñum daan dimbale day toog ba xaaja guddi ñu sippil leen dimbal yi ci seen kër te duñu xam ku ko joxe ndax dafa jàpp ne xayaa u boobu rek moo war a jàpp jullit ñëpp xayaa u boobu moo war a jàpp ñëpp ndax yàlla dafay tagg ay gaay ñi nga xam ne dañoo toll ay diggante yaxsibuhumul ta'affuf ta'rifuhum bi seemeem kenn ku nekk bu la daan jox loolu lay jàpp looloo tax lem leen di jox dana fexe bu duñ xam ku leen ko jox ba buñ jàkkaarloog moom duñ am lenn lu ñu yëg ndax ñooy noobale alquran waaw dañuy mën nañoo ñàkk lool waaye fuñ toll dañuy feeñal ne yëguñu dara seen àdduna dafa baax waaw jahilu yaxsibuhum min al aghniya li am yata'affafuna anil su'al waaw noonu la daan jëflanteeg ñoom ndax daf leen a xam ne noonu lañ war a mel te noonu lay jàppe defe na ne jullit bu ne noonu la war a mel kon noonu la leen daan dimbulee ndimbalam dana fexe ba ki mu koy defal du ko xam te bu sañoon nit du ko xam kon loolu lépp ci jikkoy xayaa u la bokk ndax nit ki mën naa tollub diggante di laaj waaye laaj boobee neexu ko nit ki mën nañ koy dimbale mu jël ndimbal la waaye dana am lu mu yëg ci Zeynabu loolu lépp nag da xam na ko xam la ko ci diine sant mu def ko jikko boo xoolee jikko yi ahlu tasawuf tagg yépp lu mel ne al ifatu al xayaau al muraqabatu al adlu at tawaadu lépp da nga koy gis ci moom jataay bi moo guddul waaye benn bu ci nekk boo ci wax mën nga ko andi ay seere yoo xam ne sëriñ bi dundal na ko ci jikkoom ak ci jëfam loolu nag li ko waral mooy li ma waxoon léegi dafa feeñ ci foo xam ne suñ kalaaf gi bu ñu fa feeñoon dañ koy doyloo moom mu feeñ fa ba noppi xam ne dafa war a jóg jaaju taxaw ba defal boppam dara loo xam ne bu feeñutoon ci barab bi itam doon dara waaw ñoom noonu la ñuy def nit ñu baax ni noonu la ñuy def buñ feeñee fi barab danañ góorgóorlu ba taxawal loo xam ne buñ bokkutoon ci barab bi it ñu di leen joxoñ ci ay baaraam noonu def xam-xam mu jàng ko bu baax a baax taalif ci amul bibliothèque am bu mag dafa bibliothèque daanaka mooy portrait doomu aadama boo demee këram boo demee kutubul xawmu yépp da nga leen fi fekk kutubu imaam al Ghazali risalatul Xushayriya jawahirul maani bu Seexna Ahmad Tijani ak kutubul imaam Sayidi Abdul Qadir Jilaani kutub yépp ñu ngi ci bibliothèque am mu jàng ko xam ko rawatina nag ki nga xam ne Seexul Xadim da ko fonkoon muy imaamun al Ghazali muy Ihya ulumuddin Ihya moom da koo xamoon ba nga ne mën na koo da koo jàng-jàng ba daanaka rek man nga ne da koo mokkal kon dafa tëju woon ba muy tëju jihaad la doon def jihaad ci ilm jihaad yi yemalu ko ci boppam bu góorgóorlu bu jihaatoon ci boppam rek ngir xam waaye li mu xam nag na ko tasaare ci muhiituhul qarib maanaam njabootam na ko tasaare itam ci jullit ñëpp mu àgg ci ñoom bibliothèque nag noonu ci la ñuy xamee nit kon boo demoon ci bibliothèque am donc fa da nga mën a xam kii mooy kan ndax gaa yu baax yépp lu ñu taalif am na ko jàng na ko fas yéene melokaan yam ca gis mu jëfe ko meloo ko fas yéene nit ñi it meloo ko waaw ndax daa xam ne moom yëf yi yemut ci moom ndax doomu aadama ñaari nit lañ bu dee suñu classe gii suñu misaaj maanaam suñu jikko wala suñuy bëgg-bëgg mooy nañu fexe ba am
wërsëg taxaw lu ñu taxawal mu yem ci ñun duñ amuñ place ci histoire bu dee ñooma dañoo am himma ju kawe xool loo xam ne dañ koy def muy jariñ diine di jariñ xeet bi di jariñ humanité ñooy ñi nga xam ne ñoo am place ci histoire ca ñooñee la bokkoon looloo tax doyaloo wut ndoonu teef lii dafa ne ndoonu teef lii kat ab denc la waaye naa taxawal loo xam ne tabax bii fekk naa mu taxaw waaye naa ci yokk loo xam ne ku ñoo xam ne tabax bii lii Cheikh Souhaïbou moo ko ci yokk loolu mooy yëfi góor bu ko defee nag xam nga nun gis ngeen fi bibliothèque ku fi ñëw xam bibliothèque bi lan la ku xool sama portrait rek xam ko ndax da nga fay loo fekk dara ay riwaayaat nga fay fekk kutubu siyaasa ndax nun min tulaabi dunya kon suñ bibliothèque mooy safaanu boobu sëriñ bi waaw moom mooy suñ portrait nit yi àdduna lañ mais nag boo fa demee moom bibliothèque am nga xam ne kii mooy kan amoon na ay maxtuutaat ñuy ñaan sëriñ Abdou Samad Mbàkke lii lépp moo ko def mu gën a yaatal liggéey bi ba maxtuutaat yooyee sëriñ bi amoon surtout lam daan bind ci safariyaat yi mu génne ko mool ko sëriñ bi amoon na ay maxtuutaat di ay tafasirul Qur'an yoo xam ne ay naar gànnaar ñoo ko defoon sëriñ Abdou Samad génne ko nga mool ko bu laajee nga dem ci usaril muallifina fii Mauritanie nga wax ak ñoom ñu mool ko loolu lépp sëriñ bi amoon na ko la mu bindoon te moolaguñ ko itam ngeen génne ko mool ko loolu daal bor la boo xam ne ba tey wares na ko koo fay te defaguñ ko loolu leen bindoon ci safariyaat it na ngeen ko génne mool ko mool ba gën a rafet nag mooy ñu moole ko nañ ko bindee woon rek ñu def ko mool yooyu nga xam ne mbind mi ndax mbind moom moo gën a rafet mbindu machine waaw loolu lépp nañu ko génne ndax ñooñu seen risaala day sax dàkk ba faw te it loolu la doon liggéey moom daa bëggoon am risaalaam bi mu nekkee fii ci àdduna ak nun mu ngi ko doon jonjoo bi mu demee ci leeru boromam ba ca barsàq bi ridwaanillahi subhanahu wa taala daa bëgg risaala ba di continuer ci lim fi bàyyi woon ci xam-xam ak ñi mu yaroon ba def ci ñoom xam-xam kon nañu génne téere yooyu mool ko tasaare ko te ñu dellu nag roy ko bu baax roy ko ci jikkoy saadatuna yooyu nga xam ne moom la yoroon te bëgg leen te sopp leen te doon leen dund ba ku ñëw xam ne kii kenn la ci ñoom mu doonoon jëmm joo xam ne lii lay njëkk a attiré ci moom mooy xay ga xay daa bokk ci diine lislaam daf koo santaane set wicc nosu kër gu set wicc nosu fu la neex nga julli fu la neex nga xalangu kees yu rafet kër yu rafet lenn lu ne itam mu xam kañ la ko war a def ak heure bu ne ak lam war a def heure bu ne ak lam cay def doone itam ku am kóllëre lool taalib yi ko topp itam nag daanaka kóllëre rek leen jàppe woon ku am kóllëre ba am ci melokaan woo xam ne sax lal daf lay xaw a jaaxal yooyu yëpp nag kon ñoom ay royteef lañu seen dund lépp royteef la yàlla na ko yàlla fayal nun ñu jaaroon ci ay loxoom te mënuñu koo fay buñ la wax loo ci moom ci mel ni danañ ci sawar lool donte nag am na ñu nu ko gën a xam gën koo peeg ndax laabiir ga ak kersa ga ak muraaxaba yi ay melokaan la yoo xam ne doo xam ban moo ci ëpp morom ndax laabiir weesuwut boo sañoon ñëpp tegu ci siraatal mustaqim boo sañoon ñëpp xam boo sañoon ñëpp jub kon yàlla na ko yàlla fayal Cheikh Souhaïbou Mbacké yàlla na ko yàlla fayal te itam nag
madrasa bii mu fi bàyyi sëriñ Abdou Samad gën leen koo fonk gën koo defar gën koo dooleel ndax loolu rek moom ngeen ko deseel ci ne ko yonent ba alayhi salaatu wassalaam waxe jaam bi bu fi jógee doom yu baax yam fi bàyyi ñu di ko ñaanal loolu day bokk ci sadaqatul jaariya muy yi nga xam ne dañ koy jóge fii ci àdduna di ko fekk foofee mu nekk te loolu nag day bokk ci sadaqatul jaariya école am bi ñu maanaam daaraam ji ñu fonk ko lépp lum laaj ci xam-xam gën faa yaatu gën faa sax gën a dund ngeen def ko loolu nag du ndigal ndax awma sañ-sañu digal leen waaye ay bëgg-bëgg la yoo xam ne rek faaw ñu wax ko gannaaw lii ñëw na ba fii kii sëñ Seexuna mi yebal ngeen mu ñëw ba fii kon lépp loo xam ne gis nañ ne lu taaru la yéen a nga ca sax waaye ñun lii suñu warugar moo di ne lépp luñ jàpp ne luy gën a dëgëral barab ba di ko jëmmal dañ ko war a wax ñaan ko te luñ ñu ci sant itam ñun noppi nañ pour ngir jëfe lañ nu sant kooku daal moo doonoon Cheikh Souhaïbou Cheikhouna mu doonoon jëmm joo xam ne itam lislaam da ko ñoroon ak waa lislaam ñëpp la amaloon relation ñu baax ñëpp ñëw nañ këram gii de toog naa fi gis fi sëñ Adi Touré mu seet si ko sëriñ Abbas Sall seet si na ko fi ñu baree bari seet si nañ ko fi sëñ Adi keroog ba mu ñëwee moom la wax ne ko jullil jiiteel takkusaan du ma ko fàtte keroog moo jiite sëñ Adi moo jiite gannaaw bi mu dugg fa sëñ Abi bu doon jànge sëñ Abi bu ak Baye Cheikh Say fekk ko fa ñu def seen waxtaan kon noonu la demoon nag nit yi diine Sénégal yëpp ñëpp bëgg ko nag ñëpp wekk ko ñëpp naw ko ñëpp ñee ko kon nag ku mel ni bu fi jógee muy sa kilifa war nga koo xool roy ko dundal manhajam ndax manhaj bi mooy bi nga xam ne mooy manhaju Seexul Xadiim mooy ashariatu ak xaqiqa li kat mooy yoonu murit waaw ndax sëriñ bañ ko laajee loolu wax kat ashariatu al xaqiqatu moo di aw yoonam waaw jëru sax du dugg ci tafasil yi waaye shariatul mutahara ak xaqiqatul munawara ba mu kiyee daf ne lii mooy sama yoon jullit ñëpp itam ñooy ay bokkam Cheikh Souhaïbou bu ma ñëwee nag sariya bi li muy tar da cee lim ci xir da koo rafetale tasawuf defe naa tasawuf moom képp ku gis ni meloon ak rijaalu tasawuf ci seeni téere dundantewut ak ñoom waaye dund naa ak ñoom ci liñ bind dund naa ak ñoom ci jàng seenug dund naa ak ñoom ci jéem a mel nañ meloon ba meloo ko kon manhaju Cheikh Souhaïbou Mbacké moo doonoon loolu shariatul mutahara wal xaqiqatul munawara yàlla na nu yàlla taas ci barkeem te yokk ay leeram te yàlla xiir nu ci njub te yàlla dimbale nu ci suñ bakkan ak suñ bànneex ak àdduna bañ not leen ba mën a topp mbooram li fekk ñu ngi dund aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin ñu ngi nuyu Serigne Cheikh Say mi nga xam ne moo jiite kër ga kër Cheikh Souhaïbou di nuyu Serigne Abdou Samad mi jonjoo liggéey bi di ñaan lim di fedd liwaat ñaan googu mu koy ñaan muy maxtuutaat yooyu na ko génne mool ko tasaare ko loolu daal la ñu koy ñaan ndax xam-xam la ay xam-xam nga ci yoo xam ne ak dolleeku képp la ci diine ak ci tariqa bi yépp ak ci jullit ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Cheikh Amadou Fadel ci kàddu yu am solo yu tënk yooyu nga xam ne doy na sëkk ci Serigne Souhaïbou Mbacké ginnaaw bi mu waxee
fi mu bàyyi ko ci wàllu askan waaye waajtaay yi nga xam ne waajal nañ ko waaye taxawaay bi nga xam ne fexe na ba taxawal nag yi fi boppam ba nga xam ne sukkandiku rek ci askan wi bu baax yi nga xam ne ci la bokk waaye ñetti taxawaay yu am solo yi nga xam ne génne na ko ci moom ji jiitu mooy jàngale alxuraan waaye jàngale xam-xam waaye bind muy ñetti taxawaay yoo xam ne bu ci nekk rek boo xoolee jëmmi Sëriñ Souhaïbou bi da ngay gis ne da ngay jàpp ne benn bu mu ci taxawoon mu doy waaye ñett yëpp mu taxawal jëmmal ko waaye jikko yi nga xam ne itam nag wax na ko ci moom yëpp rawatina taxaw gi mu taxaw ci kersa gi nga xam ne moom mën nañu mooy gëm yàlla mën nañu wax ne mooy lislaam ak aar gi mu doon aar sharia waaye teewul nag mu doon nitu xaqiiqa koo xam ne ak taalibeem boo xoolee lim doon nitu sharia lépp boo xoolee murid saadix ga itam noonu la mel. maa ngi tiim ay woy yoo xam ne kenn ci njabootam moo ko defoon sëñ Mamouroum sëñ Fallou am na baydum ci waxu yéeme ami shariati fii Touba mujaddidi diinillahi i'laanan wa israara nga xam ne nee na moom mooy aar sharia ci Touba waaye dafay nekkoon di yeesal diine ci lu feeñ ak ci lu nëbb am na fu mu ko wax ne wa saaxibahu kitaaballahi jalla ala wa sunnatuhul Mustafa sirran wa ay jihaara nee na ay àndandoo mooy téere bi yàlla bi ak sunu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb daara ji sëñ bi doon wax léegi muy wa daaruhu daaru ilmi diini yaarifu da jamhul muridina qaasihi wa man jaara neen daaraam ji mooy daaray xam-xamub diine te noonu nee na ñi ko xam ñi ko jege xam nañ ko ñi ko sori xam nañ ko kon yooyu nga xam ne ñaan na ko sëriñ Amsatu maanaam sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou muy génne téere yooyu mool ko ak taxaw daara ji yooyu yëpp rek ak boro bi nga xam ne nee na dañ ko yoreel sëriñ Souhaïbou te moom mu ci kenn waaye mu ñu baree ay kilifa ci dëkk bi yoo xam ne la ne ci ñoom moo ko ci def boo ko ne fa nga nekk la nga doon nga mat ko sëkk ñu ngi ñaan suñ borom mu fayal ñu ko di santaat bu baax sëñ Abdou Samad ci taxawaay bi ak liggéey ba am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal sëñ Tuubaa rawatina ci wàllu communication nga xam ne jamono yi ñu toll dara ëpp ko solo ci yaatal njàngalem sëriñ bi ak xamle ko ba ñëpp gën ko xam ñu ngi koy ñaanal suñ borom mu yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér sàmm ko te aar ko mu eggalee yéeneem ci liggéey sëñ Tuubaa bi ñu ngi seetal sëñ Alaaji bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.